yàlla bu ñu tële, yàlla bu ñu rus, yàlla bu ñu jaaxle, yàlla bu ñu ñàkk, yàlla bu ñu torop, yàlla bu ñu leen reetaan. Yal na yàlla aar leen, aar seen biir kër, aar seen njaboot, aar seen i jigéen, aar seen i góor. Xale yi tuuti tuuti yal nañu mën jàng, yal nañu am barke, yàlla bu ñu rëccu, yal na yàlla sàmm leen, yar leen ci toqante lu diine, yar leen ci leeru diine, dénk leen Mouhamad.